gars yi ziar mbokk internet yi nuyu nañ leen ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo waa di leen wax ne tey si dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Boune ñoo ngi koñu Loos plus précisément open press kan ñu ne Kirikou pensionnaire de l'écurie Boune Mbollo mi ngi war a bëri le dimanche 21 juillet à l'arène nationale jour combat Balla Gaye 2 Tapha Tine Kirikou war a jàkkaarloo kan pël bu ñuul bi Pulo Balla la war a jàkkaarloo Ardo bu écurie Golf Gaynde moom la war a jàkkaarloo mu nekk nag ci lancé bu exceptionnel lamb commencé koo bàyyi xel mu nekk ci ay morom dafa def lu am solo instant bi mën naa ne combat bi combat de déclenchement la digganteem ak Ardo parce que Ardo moo ko jiitu ci làmb dafa war a prouver génn mais est-ce que pël bu ñuul bi dana ko yombal loolu question réponse léegi man ak Kirikou mbër maa lay ziar. sëñ bi maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla bi si yonent bi di sant sama ñaar waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di caab féetee ginnaaw caab féetee kanam yi gën a aar na suñu borom xaaral aajana ñu tël suñu hôpital suñu borom fëgg leen di leen zila kontaan si yéen presse bi ñëpp di kontaan si yéen bu baax seen tawaay fii waaw ama seen fay maa ngi kontaan si yéen bu baax ba si Touba Mbar ama seen fay quoi waaw ñun la suñu biir Ardo mën naa ne presse bi ak mbër yi mën naa ne benn lañu ñoo bokk liggéey bi donc bu ñu teewee dañ laa war a teewal waaw yéen li ngeen def dafa rafet barki Seydina Mahamad barki si daanaka kii ñu bëri woo ma kenn barki Seydina gars yi ñoo baax rek ñëw billaahi ndax waaj ñu ko woon quoi waaw waaj ñu ko woon waaw sant yàlla rek di bëggee gars yi teew fii yëpp di nuyu ñëpp di nuyu waa Boune yëpp di nuyu samay supporters yëpp képp kuy bëggee Kirikou maa ngi lay nuyu di kontaan si yow bu baax di kontaan si presse bu baax barki Sëñ Bamba maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax noonu la fa demee Kirikou est-ce que yaa ngi bàyyi xel sa tolluwaay ci làmb mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel sa tolluwaay fii ci Boune nga nekk xale bu ndaw bi nga duggee ci làmb yàggul benn génération mën naa ne buñ lay boole ci ñoom Biibulaay mii lañ lay booleel ñoom Salañ ñoom Rouge Bordeaux numéro 2 ñoom Mbës numéro 2 Cheikh Fall Maladio numéro 2 ñooñu lañ lay booleel mais da nga nekk ci làmb di ci des lu am solo nekk ci say morom di prouver mais li gën a exceptionnel mooy capacité de mobilisation bi ñu gis ci Kirikou li ngay drainer ci full open press bi gis nga la fa teew fi ñu ko programmé woon dañ ko reporté presque sax gars yi dañ jàppoon ne annulé nañ ko mais fee ñu ko defee léegi fa ngeen di entraîné dafa fees dell loolu ban explication nga ci am. maanaam damay lancé waale benn message quoi damay lancé benn message police Comico bi waaw ñun ay doomu dëkk bi lañ waaw ñun si dëkk bi lañ dëkk ñun ñoom ñun ñoo tax ñu teg leen fi waaw ñoom bu doon ñun duñu leen fi indi mais ñu jàppale ñu quoi dans une semaine deux semaines un mois booy ñu ngi autorisation pour ñu du leen may. autorisation pour open press bi da ngeen ko ut ci 2 semaines amu leen ko. Serigne Touba Mbacke boobu ba léegi booy di daangi boobu ba léegi booy di di ñëw chaque jour guddi bëgg suba ngoon booy dem foofu noonu tey dem mu woo ma léegi ñu woo ma sax lañ ma wax ñu ne mën nañoo lii bu subaa booy mu xëyee dem fee liggéeyante leen ne léegi ñu dem fee ne ñu dem préfet kii bi si boppam woo préfet bi ne du ko signé. mu ne du signé autorisation bi. commandant mu ne du signé du ko signé du ñu may. waaw loolu Kirikou loolu beneen émission la yàlla nañu yàlla suturaal bañ génn ci lii ñu ñëw toog non loolu da nga war a def point de presse ñu waxtaane ko non dafa jàllale la ko maanaam après booy indi seen barrière yëpp seen am yëpp gars yi tasaare yëpp lépp lañ jël moo ko ñu lépp dem teg ko fële nga la bak si dañ Tuubaa Mbàkke booy jël barrière yi def si xaalis weex tàll seen am yi seen lépp ñu jël ko dem teg ko ne la saan waaw bu yàlla baax na quoi ñun daal nañ xam ne ñun ay doomu dëkk bi la ñun ñoo tax ñu teg leen fi gis nañ lépp nag mais garaawul quoi message bi passé na dafa dañu demoon pour lijjanti autorisation pour def open press finalement dañ leen bañal autorisation bi fi ñu waroon defee open press bi gars yi dañoo ñëw dégager lépp finalement dañu improviser fa muy entraîner fa lañ dem defee ko fa gars yi ñëw fees fa dell loolu beneen point la dama ne sa capacité de mobilisation li ngay mobiliser est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel. non dañuy sant yàlla rek dañuy sant yàlla waaw man mobilisé wu ma sax barki Seydina Mahamad billaahi defaguma dara si làmb man bëreeguma suba teel ñëwaguñu ñuy gën di dem ñu gën di xamal maay kan si làmb. laa nag nga war a dajeeg un gros morceau nga war a dajeeg Ardo nekk koo xam ne lu waay gàtt dégg nga turam ci làmb te lu waral ñu dégg turam ci làmb mooy ay preuve yi mu def ay moromam yi mu daan bëri ak ñi mën ci ay moromam ñii mu daan leen ñii daan ko ci laa nag dafa dugg yëmbal jël Bib Diop 95 Bib Diop freiné ko mu dugaat yëmbal pour fayu 2-0 bi moom lay bañ 2-0 bi lay bañ instant bi
Ardo nga war a jàkkaarlool booy am nga bëri bu daan Ardo bëri bu daan Ardo bëri Kirikou am nga bëri bu daan Ardo am fii nga toogoon fii keroog nga ne ba am naa bëri bu daan Baye man damay laaj rek waaw man la am ama bëri bu daan Ardo bëri bu daan Modou Lo la am roi bu dëkk Pachal seen papa ñoom bëri bu ko daan la am ama bëri bu daan Ardo mën nga daan Ardo mënu ma Ardo laa wax pël bu ñuul bi mën na la dama la xaa jël dama la xaa tëbal dama la robal ay talfa ay ñoom dam si ñëpp dama la tëb ñëw bi si Modou Lo ne la ama bëri bu daan Ardo bëri bu daan Modou Lo la am mais Ardo ngay jàkkaarloo dimanche mais Ardo waaw nag maa ngi ñaanal jàmm rek bu bis ba jàmm maa ngi ñaanal jàmm bu bis ba waa lamb xam maay kan incha allah rabi le 21 yow ak Ardo kan moo dàq bëre wuure gan jël teg ku dàq bëre Ardo lépp lu yëfu góor maa ko dàq man yaa ko dàq lépp maa ko lépp lu yëfu góor loo xam ne yëfu góor la man maa ko dàq Ardo maa ko dàq bëre maa ko doole te bu bis bi le 21 ay bi jóge suñu diggante ma jàpp ko ñu xam ne maa ko doole maanaam doole du ngande non boo ko jàppee ñu xam ne yaa ko ëpp doole maanaam ñun ponkal jaaxaluñu ñun ay xale lañ barki Serigne Touba Mbacke arbitre sifflé génn seen diggante booy parcelle la nante booy la jantal booy la booy yu Modou Lo ñu fi doon ñu daanu kenn mën leen a lim arbitre sifflé mu xool la ci biir bët ne la gan gi nga ne ko naam mu ne la kaay ñu xeex na étincelle tàkk looy def maanaam Ardo ba xam combat bii nii bii waaw ba xam laa koy jox booy dañ maa gën a sas barki Serigne Touba Mbacke booy dañ maa gën a sas maanaam daanu dee laa yemale combat bii nii Ardo sama bakkan laa koy jox si combat bii nii laaju ma ko dara moom na ñoo taxaw bu xeexee ma duma ko bu bëree ma dóor ko moom daanu si kàttu suñu borom incha allah rabbi est-ce que xam nga ne Ardo li muy indi mooy dafa war a relancer wu maanaam Ardo dafa ameel bor ay supporters am yow Kirikou Ardo dalaa jël pour fayee la bor bi est-ce que comprendre nga loolu yow la bëgg a fayee bor bi dafa am bor dafa ameel bor ay supporters am dafa war a fay bor bi mu jël la yow pour fayee la bor bi. man du ma fayukaay de man du ma fayukaay kenn ku bëgg a fay bor da ngay dem feneen fii lu fay fay bor incha allah si kàttu suñu borom. côté entraînement est-ce que xel dal na physiquement techniquement est-ce que instant bii may wax ak yow est-ce que xel dal na. ñun pare nañ ñoo waaj ba sonn quoi dama see génn bi met dem Kayar laa ko waajee barki Serigne Touba Mbacke daanaka 1 mois 2 mois gisuma nit gisuma mbindeef gisuma mbokk gisuma xarit gisuma kenn nekk Kayar di entraîné man kese barki Serigne Touba ànd ak jam téeri mooy teg ay coono yu métti man kese xale bu tuuti laa la wax gisoo nday gisoo baay gisoo kenn doo dox ba gis koo xam dëkk àll dem dëkk fa di fa nekk di nuyu waa Kayar bu baax a baax di nuyu waa Kayar bu baax a baax ñoom Abdallah ñoom Aïssa ñoom Solo waa Kayar yëpp ñoom jam téeri ñëpp maa lañu nuyu fa laa waayee combat bi waaj métti laa waaj combat bi ni ma waayee combat bi su ma waayee combat parce que seen naam ñaata séance par jour 3 séances à l'entraînement par jour 3 séances chaque jour di waajal man budul Ardo sax budul combat budul dara man sama yaram dafa mis entraînement matinal matin soir entraînement matin soir laay def am na ñu wax ne Kirikou instant bi mbëru grand combat la loo ciy tontu non ñun waaw dañuy sant yàlla rek dañuy sant yàlla quoi barki Sëñ Bamba ñu defaguñ dara si làmb billaahi wallaahi taala defaguñ dara si làmb man leen kese laay jooy si làmb gi leen kese position bu ma teg deuxième combat kese laay jooy kese si incha allah rabi si kàttu suñu borom le 21 dinaa teel a dugg stade dinaa teel a tige 6 000 la barki Sëñ Bamba dinaa dugg stade ba mu fees jël si kàttu suñu borom buun fi nga dëkk buun loos waxuma la loos kese mais buun ci boppam du mën a yëmbal mais buun dafa am lu bari luñ ñàkk ci làmb dafa am ay ndaanaan yu jógoon dëkk buun ñu ne woon ñii mën nañ téye làmb bokk na ci sa entraîneur Thier amul lu mu deful ci mbapat Mbaye Jos teew na fa tey ak ñeneen ñu am ci ay déception mujj wu ñoo téye làmb instant bi am beneen vague bu jóg vague boobu bokk na ci ñi gën a bàyyi xel fii ci buun yow mii Kirikou est-ce que li buun ñàkkoon ci làmb da ngaa fas yéene jël drapeau bi porté ko ca kaw a kaw est-ce que da nga fas yéene li buun ñàkkoon ci làmb nga dem récupérer indi jox leen ko. bëgg la xamal ne man maa gën a tuuti buun. xam naa ko man non maa ngi samay ginnaaw samay gannaaw rek. drapeau bi foo ko jëmee drapeau buun foo ko jëmee. maanaam drapeau buun yi mbëri buun yëpp a koy indi si kàttu suñu borom. yow laa wax yow laa jàkkaarlool. ma ne drapeau buun foo ko fas yéene yóbbu. ma ne la drapeau buun bi. mbëri buun yëpp a koy indi si kàttu suñu borom man maa si gën a tuuti buun maa si gën a nekk xale. laa la wax man damaa nekk samay grand ñu yéene ma lool nag di sonn si man di daj si man ay coono barki Serigne Touba daj si man ay coono yu baax maanaam mbëri buun yi ñëpp a ngi fi booy yëpp a ngi fi booy fi buun am na lépp te amaguñ dara nag buñ lu ñu gën di dem ñu gën di xam buun barki Serigne Touba buun màngawul dara de barki Serigne Touba màngawul dara autorité bu jàppale mbëri rek lañ booy dañuy am problème mu saal booy dañuy bëgg a dem entraîné am problème mu saal duñu am lu ñu demee saal barki Seydina ma xam entraîné am problème reer barki Serigne Touba Mbacke billaahi wallaahi taala kii da nga koy woo naka yow dama dox saa mat naa la mën a amul ma reeree wala mat naa la amul ma fayee saal maanaam autorité buun yi ñoo war a ñoo jàppale mbëri buun yi buun am na ay champion buun am na ay ndaanaan barki Seydina Muhammad maanaam du daam luñu maa ngi woon te mi ngi ñëw maanaam su ma jëlee buun yi ñu ngi commencé gëm mbëri buun yi bu njëkk dafa métti woon mais buñ essayé nii gars yi ñu ngi ñëw mais ne essayé autorité yi kese des pour jàppale mbëri buun. Kirikou loolu liggéey lan nga liggéey ba tax boo duggee sa koñ fekk xale yu ndaw yi
kiriku la ñuy wax mag ñi sa moromu yaay sa morom papa macha allah mais say grand frère mën naa ne dañ laa nangul dañ laa yéene ñëw naa fi un jour agressé la ne la booy photo yi nga taxaw fi nga taxaw taalibe yi ñoo coaché matale 500 1000 francs ne ma grand jàppal ci li te da moon kaf rek mais booy da nga ne taalibe yi ñu cotiser seen weccet loolu noonu lan moo la ko may maanaam da nga am xale yi am say morom am say mag am say morom waajur loolu liggéeyu lan moo la ko may. man wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg rek man xaw ma xale xaw ma mag. loo xam man ay booy ndaw laay àndal booy may ànd ñi may àndal man ñoo xam ne maa ñoom ñooy fanaan ñooy dëkk ñoo may sama raq ñoo maase sama raq man ñi may àndal ñoo ak sama raq ñoo maase. Ndiaga Star question Souleymane question Salik Feuz ñàkk caaxaan waaw Kirikou ñàkk caaxaan mi ngi lay nuyu. ampleur combat bi dayoo combat bi nee na en cas de victoire le 21 juillet à l'arène nationale en cas de victoire sa diggante ak Ardo loolu fan la mën a yóbbu est-ce que xam nga aussi ampleur combat bi. moo tax ma la Ardo bakkan bi laa koy jox. li mu laaj nga joxe ko. combat bi laa la kafu ma si réew ma si caaxaanu ma si Ardo bakkan laa koy jox. est-ce que xam nga ne Ardo du la may dara. bugguma ko bugguma même dara le 21 bugguma même dara le 21 incha allah rabi ñu xam ne xale moo soxla. noo rëy ni question. waaw daanaka wax nga lépp dafa lu ma si doole mooy. waaw li yëmbal di waxtaanee. waaw mbedd mi di nga waxtaanee muy est-ce que du risque Bib Diop 95 daan ko. waaw des risques pour jël ko. voilà. non. noo rëy ni borom biir yëmbal TV nee na pour question bi sànq kii woon naa ko brossé woon naa ko nee na est-ce que du risque Ardo dafa dugg yëmbal jël njool toj mais Bib Diop 95 fas yéene woon infliger ko première défaite am Bib Diop freiné ko daan ko jël bu rëy léegi Ardo dafa duggaat yëmbal pour fayu. léegi nag est-ce que yow du risque mu dugg fi Bib Diop freiné ko mu duggaat fi yow nga jël ko. te daanuwaat. incha allah rabi yéen waa yëmbal yéen a ko mën. fuuf alal tur ñoo mën alal tur. yow da nga jàpp ne waa yëmbal ñoo mën waa parcelle. alal tur laa la wax. noppi naa dugg yëmbal. waaw bàyyi na fee dugg. dimanche yàggatul de. bàyyi na fee dugg incha allah. dimanche yàggatul te VAR dafa xew. waaw ay 5 jours moo si des. waaw nañ matal lépp si 4 incha allah rabi. first question. Sali waaw. landing kuy kooku. landing waaw hommage bi waaw. fii laa waroon jegee sax parce que Sëñ Tuubaa baax kii landing ki sama nit la quoi borom bu baax la dafa génn àdduna temps yi passé maanaam sama combat Moussa jot muy jiite combat bi parce que Sëriñ Tuubaa Mbacke billaahi wallaahi tallaahi te du ma am combat boo wax téléphone xam maa combat mooy jiite combat bi mooy jiite lépp parce que Sëriñ Tuubaa ba stade alal tour billaahi bu na suba sama combat si guddi gi fii lay ñëw fii lay ak ñoom Omar Cheikh Omar parce que borom Tuubaa fii la ñuy fanaan ba fayar ba Fass yëpp barke Serigne Touba Mbacke ñi ngay jaale waa Fass bu baax a baax di nga jaale Omar di nga jaale ñoom Mor Fass gaa yëpp ñoom Fallou waa wàcc po yëpp tënam jaale maa leen jaale laan ni quoi ndax kii ba mu baax la quoi barke Serigne Touba manqué na ma loolu nag barke Serigne Touba Mbacke waaw di nga ñaanal yàlla ko yàlla xaaral àjjana suuf mbuur ba mu tëdd gën a ko fu mu jigee mais benn instant damay ñëwaat ci dernière question Boune gis nañu ren seen mag Petit Niang dafa génn bëre daan jël bu rëy nekkoon ci ay jafe-jafe nag bala muy bëre combat bi mais dafa dem bëre freiné daan mbër bu mësul daan muy BMW mais gis nañu say grand frère Rëm dafa génn dem bëre ak Mbacke Faye ñàkk Jackson génn bëre ak ñagas de ñàkk Cheikh Fall Maladio génn bëre ak Dougar Pël ñàkk say grand frère ñu ci ëpp instant bi dañoo toog ci défaite grand frère yooyu lan nga leen di wax ak mission bi instant bi lan la mais grand frère yi nga xam ne dañoo bëre daanu say grand frère yi nga xam ne ren ji ba ci Boy Pire dafa ñàkk diggante ak Mama Lamine te ñoom ñëpp ñëw nañu teewal la tey sa open press ñooñu lan nga leen di wax. ñooñu dama leen sant maanaam ñoom dama leen sant di leen gërëm ñoom instant ñoom defar yi amoon ak li ñu amul lépp fàtte nañ ko ndax sama bis. waaw ay grand yu ma yéene la ay grand yu ma bëgg la ay grand yu sonni si man la parce que Serigne Touba ay grand yu ma yéene lañ laa sama écrit laa grand frère yi maa ngi bëggee ñëpp di kontaan si ñëpp yi leen wax yàlla baax na quoi bu dafa am ay champion te incha allah rabbi ñoom dañ leen dégg quoi man ñaanal man maa ngi si ginnaaw gaa yëpp man xale laa waaw maa ngi si ginnaaw gaa yëpp wooteel ñu waajal dimanche 21 juillet à l'arène nationale Ardo pël bu ñuul bi Pulo Balejo face ak Kirikou ci biir géew wooteel lan ngay tàggatoo. waaw maa ngi woo waa Boune bu baax du ma woo waa Boune sax waa àdduna laay woo maa ngi woo diaspora bi yëpp waa àdduna yëpp maa la ñuy woo bu baax a baax a baax a baax a baax di gërëm gars yi quoi di gërëm mafia bi di gërëm mafia bu baax a baax a baax a baax barke Serigne Touba Mbacke man damay tëdd fii di nelaw laa la wax di nelaw man ñoom ñi taxaw nekk si buntu kër gi di fanaan ba fayar barke Serigne Touba Mbacke ba fayar laa la wax ba léegi ñi si buntu kër gi la ñuy fanaan man damay tëdd di nelaw ñoom dañuy fanaan liste bi jox ko man mënuma lire de mën na liiral boppam liste bi yëpp waaye sa liste bi bari na de di kontaan si ñoom quoi bu baax mafia bi di kontaan si moom bu baax waaw di woo ay see buun yi di woo ay see buun yëpp maa la ñu woo
Yëmbal Malika benn baraak Tivaouane Peulh Niakhar Bambilor Tenba bul fàtte kenn pour la jàmbaar bul fàtte kenn maa ngi woo ñëpp di woo autorités yi quoi ñoo jàpp les autorités surtout les Waaw. autorités de Kër Massar kenn jàpp ko si Boune nag Yëmbal benn baraak Malika waaw bu ñu jàppee dañ cee war a jàpp waaw na jëm autorités yi ñëpp ñëw jàppale na ñëw jàpp ci waaw ndax kenn jàpp ko si quoi jàpp ci bloc ticket yi jàpp ci kaar yi jàpp ci regroupement bi waaw affaire yi métti na la maa ngi wax suñu grand Khalifa Lo mu ñëw jàpp si combat bi Khalifa Lo waaw Mansour Wade maa ngi koy woo bu baax Mansour Wade mu jàpp si combat bi Tahirou Seck maa ngi koy woo bu baax a baax Tahirou mu Seck jàpp si combat bi di woo Pep Bourkhane Bourkhane Wade mu jàpp si combat président bi des managers di woo Souley grand Souley borom carrière Souley mu carrière jàpp si combat bi Tafa Faram France maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi moom tamit bu baax grand Tafa Tafa ñëwal maa ngi koy woo bu baax Tafa ñëwal waaw di woo Omar borom France mu Omar jàpp si combat bi moom Omar tamit français waaw di woo Mario Mbaye Mario waa espace Mario Mbaye waaw Mario Mbaye maa ngi woo Mario Mbaye mu ñëw jàpp si combat bi ñoom Moussa Mario Mario Mbaye jet waa espace yëpp maa leen woo Mario di ko wax dara matagul te bëgg naa nga matal lépp quoi jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax waaw di woo sama ndigaay Talla Fall Talla Fall bu baax mu ñëw jàpp si combat bi Cheikh Mbacke Fall maa ngi koy woo si combat bi di woo sama ndigaay Zé Zey mu ñëw jàpp si combat bi Ismaïla sama ndigaay maa ngi koy woo si combat bi bu baax di woo suñu waa kër yëpp di woo Ibrahima borom Port mu ñëw jàpp si combat bi Souley borom carrière maa ngi koy woo si combat bi bu baax mu jàpp si moom tamit Ida grand Ida waaw jàpp na si combat bi moom dem nañu mu jox yëgati xaalis ba di jox ñu teral ñu jaajëf parce que Serigne Touba Khalifa Lo tamit maa ngi koy woo si combat bi Khalifa Lo. maanaam ku si bëgg a ñëw jàpp nag na nga ñëw jàpp na si ñëw quoi ñaaw ñëpp ñëw jàpp ci na ñëpp ñëw jàpp ci ku si bëgg a ñëw jàpp na nga ñëw jàpp si quoi fii dara matalagul dara maanaam kenn yëgatugul dara jox ñu di woo autorité yëpp ñoo jàpp si quoi di kontaan si yéen bu baax a baax a baax jaajëf. di kontaan si gars yi xam naa lépp mënuñu wax fii quoi Jaajëf. di kontaan si gars yi di kontaan si yéen bu baax a rafet baax na di leen nuyu bu baax rendez-vous dimanche waaw di wax gars yi di wax gars yi midi pile damay dem stade incha allah rabi midi pile maa ngi stade ok stade damay kon fekk nañ ko xamee noonu waaw naka gars yi xamee noonu ñu teel a waaj quoi Jaajëf. ñu teel a ñëw quoi jaajëf waaw rendez-vous dimanche 21 juillet à l'arène nationale Albourakh production moo organisé Kirikou face à Ardo sama gars yi bu leen ko kenn nettali jaa ngeen jëf